daal amul ni ma ko waxee léegi Sénégal moom amul. léegi nag kon mën nañoo jàngat ne loolu mooy suñu xayta lu jiitu lislaam. léegi kon dañuy ñëw suñu xayta léegi nag ginnaaw lislaam. loolu liñ ci tënk rek mooy lislaam bi mu fi ñëwee dafay indi lu bari. léegi nag nit ki day tàmbali di xam jikkoom yim yoroon nu mu koy sàmmee, waaye diineem melokaanam yooyu nu mu koy sàmmee. léegi nag day am loo xam ne dana ñëw la nga xam ne nag loolu lañ xamutoon la leen koy jàngal mooy lislaam. loolu da ngay gis na léegi nag lislaam day samp nit ñi fi nekk moom it di xam seen diine, di xam nañ doxalee. loolu moom ku ci ne daanaka mat nga koo xam. léegi nag ginnaaw bi nag buñ nekkoon ginnaaw lislaam ku ci ne xam ne am na lu fi ñëwaat.
man nañ ko tuddee ci wolof conseil arrondissement li ñu tuddee ordonnance conseil arrondissement. bu ñu xoolee ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ñi daal leen bëggoon na defal lii lépp ngir rek lenn kese fexe ba soppi li fi nekk maanaam soppi li fi nekk. léegi nag waaye biñ ko waxee julli ñi ñoom daal ne ñoom lépp lu ñuy def ñoom ci lislaam lañ koy sukkandikoo duñ ko sukkandikoo fenn moo xam seen anami takkinu sëy seen anamu fasin seen anamu miraas seen nan lañuy jëlee nit maanaam ba boole ko ci aw askan waaye nit ki bu fiy jógee ni muy dénkaane loolu lépp duñ ko sukkandikoo ci lu dul lislaam te ñoom biñ leen di defal lii lépp leen rek lañ ci jublu woon mooy ñoom ñu fàttali ñii nag na àddee ñoom duñ fàttali lii la ñu gëm. beneen bi mooy léegi nag ñoom tubaab yi dañuy gis ne ñoom am nañ jafe-jafe te tamit am nañ kersa ndax lépp loo xam ne def nañ ko ngir ñii ñoom ñu bañ ko. xoolal liñ leen may mooy may leen ngeen nekk ma réew yi ñoo xam ne France lañ dëkk muy benn dafa leen conseil d'arrondissement foog ne loolu ba tey dina sotti waaye juróom ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñeent lu taxoon ñu woo ko mooy dañoo bëggoon mu tabax lii ñuy tuddee Sénégal fekk boobu moom mi ngi woon fee ci Algérie nekkootoon ak njiit lu ñu tuddee Biso nga xam ne moom daa bokkoon ci dongay Biso nga xam ne moom moo doon
tijj wala doon noot Algérie doon ko defee nag ci coxarteef goo xam ne kenn mësu koo xam. Faidherbe bu nag bi mu ñëwee lii ñuy tuddee commerce colonial moom moo ko uuf ñu daal koy def ngir mu ñëw tabax réew mi di Sénégal. fekkoon na nag moom dafa doyoon waar ndax moom bi mu ñëwee fekk na jàng na arab jàng lislaam ndax moom maa ngi wax ne ci réew yooyu ci la ci diggante mag daanaka julli ñi kese moo xam ñim fi doon dajee nga xam ne moom ci ñaari diggante yooyu moom loolu am na ci loolu am na ci nga xam ne ci loolu la ñuy wax conseil privé bu Sénégal ci la déclaré ku mel ne Maba Jaxu Ba muy noonam bi nga xam ne moom moo gën a mag ci gis ngeen ci loolu moo fi indi woon yenn xeex kon gis ngeen ne loolu ci diir boobu rek lim fi dajale ci xeex kenn xamul nu mu toll. ci ginnaaw loolu da nga xam ne dañoo jéem a yóotu benn anamu doxalin boo xam ne dañ koy def ngir gën a noot askan ba ci njëkk moom dañoo gis ne lañu war a def mooy nañu fexee xeex daara yi ndax dañoo gis ne ñoom ndeke mooy garab gu mag gi nga xam ne mooy jëmbal lislaam kon te mooy garab gi maanaam jikko yi rafet yi ceddo yi amoon te lislaam ba mu ñëwee mel ak ñoom mu sax fi daara yi tamit mooy li nga xam ne moom mooy sax di ko denc moom mooy sax di ko denc lii William Evergetsen waxoon rek ci atum junneeg juróom-ñeent wala ba junneeg moom mi nga xam ne mi ngi judd junneeg juróom-ñetti téeméer rek juróom-ñeent mu junneeg juróom-ñetti téeméer rek juróom-ñett fukk ak juróom-ñett moom moo nekkoon njiital jawrin ci fee di Angleterre ci ñeenti yoon 1864 ba 1874 1880 ba 1885 1886 ba 1992 ba 1993 dafa waxoon ne moom dafa déclaré woo dafa xamle woon ne bu alxuraan dee nekk ci àdduna jàmm du fi masaam kon nañu fexe ba xeex alxuraan waaye léegi bu ñu jàngatee ci ginnaaw loolu fii ci suñu réew ci diggante atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ba ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn woote maanaam saxal nañ fi wala woote nañ fi juróom-ñetti juróom-ñaari texte ngir rek na saxal daara yi bu njëkk bi ñu ngi ko def ci atum junni ak
fukk ak juróom-ñaar muy 1857 ci 22 juin beneen bi ñu ngi ko def ci 1er octobre ñu wootewaat beneen texte ngir nasaxal daara yi ba tey texteelu ñeenteel bi wala xëtu ñeenteel bi ñu ngi ko def moom it ci atum 1870 bu juróomeel bi ñu ngi ko def ci atum 1872 bu juróom-benneel bi ñu ngi ko def ci atum 1896 bu juróom-ñaareel bi ñu ngi ko def ci atum 1906 boo xoolee diggante boobu woote nañ ci juróom-ñaari texte ngir lan ngir nasaxal daara yi ba yëpp nasax. beneen biñ def mooy dañoo wax ne njiital daara boo mën di gis amoo sañ-sañu am lu ëpp ñaari téeméeri dong waaw amoo sañ-sañu am lu ëpp ñaari téeméeri dong mooy képp ku jàngale ci daara ndax gis nga la doon am ba tey jii moom la nguur gi continuer xëy na da koo ñëm wuyta defee ni ko ne mooy amoo sañ-sañu am lu ëpp ñaari téeméeri dong daal ne donga yi maanaam buñ amee juróom-benn at dañuy tàmbali ci l'école ba laataa daara yi loolu mooy ñaareel bi mooy donga yi mooy yow sëñ bi amoo sañ-sañu am lu ëpp ñaari téeméeri donga waaye ngir donga bi tamit soo amee juróom-benn at dafay tàmbali ci daara yi nasaraan sa laataa muy ñëw ci daara yi di jàngal yii di ko yar. daara yi tamit bala ñoo tijji maanaam l'école yëpp dañoo war a tëj maanaam mel na kon dañoo wutal fu daara yi tollu war a tijji ak foo xam ne fa la ñu war a tëj ni ki tey rek ñu ne ndegam ci ngëral l'école yi tubaab bi dañuy jàng juróom-ñeenti weer kon daara yi ñetti weer rek lañ jàng waaye sañu ñoo bokk di doxandoo. beneen bi mooy dañoo war a dindi mboolem ay ndimbal yoo xam ne dañ koy jagleel daara yi mboolem ndimbal yu ñuy jagleel kii njiital jëwriñ yi mooy daara yi dañuy am ñaari xët boo xam ne day nekk français mooy li ñu tuddee ay
wala mu nekk yeneen yi waaye bu fekkee ne dafa jóge ci beneen réew rek bu ñëwee dafa am luñ taxawal lu ñu tuddee bureau politique boo xam ne mooy bu ministère bi yor wàllu kaaraange biir réew mi léegi dañ faa tegoon ay takk der yoo xam ne ñoom dañoo jàngoon lii di arab mën koo wax léegi nag bu ñëwee bu ñu xoolee na lenn luy wax la ci diine rek ñu téye ko ba dañ doon tere mboolem téere boo xam ne rek dañ koo sotti wala ñu def ko comme ni ñu ko defee duñ koy tuddee imprimé ñu tere ne moom it du dugg ci biir réew mi léegi nag boobu te ñii fi nekk am nañ pas-pas ak dëgër loolu boo xoolee moo indi ku mokkal alxuraan bind ko sa loxo ba mu jeex tàkk ngir rek saxal ko fi koy wutloo ay dossier yu bari moo xam mu def benn sàkkuteef bu noppee sàkkuteef ngir ñu mën koo may loola su noppee dina jéem a joxe xaalis ngir fay te xaalis bi kat maanaam niñ ko koy fayloo day jafe ci moom lool ngir mu mën koo joxe bu noppee tamit sañut moom mi sañ a tabax jàkk di def nu mu ko mën a waxee subvention daal maanaam di def subvention ngir ay ndimbal ngir mu mën a tabax jàkk loolu amu ci sañ-sañ loolu moom it amu ci sañ-sañ beneen bi kenn sañu ko cee dimbale moom rek moom mooy tabax moom moo koy def mu tabax ko boobu nga xam ne danañ ko tegal loo xam ne moom ci jëmmam su ko naree def rek daanaka du day jafe lool sax ngir mu def ko. beneen bi mooy doon nañ fexe ba jullit ñi ñu fexe leen a gàllankoor ba duñ mën a dem sax mottali seen benn ponk muy aji Màkk ñu tegal leen ci ay mbir yu jafe ci booy sàkku ngir dem ñu ne da nga am leen loo war a joxe ci sa xaalis te tamit du bokk ak li nga xam ne da nga ko war a def da nga ko war a jënd suñ ko mënee tuddee ci tubaab mooy béy bi ki leen di yóbbu tamit du nekk ab jullit day bokk ci ñi nga xam ne ci moo nekk ci takk der yi mën nañ ko tuddee officier yi boo xoolee ci 1926 ci ki nga xam ne mooy teesu docteur Xaadim Mbàkke dafa wax ne njiiti gouvernement bi gouverneur français bi fi nekkoon dafa tere ñëpp ñu bañ a aji Màkk waaw ñëpp ñu bañ a aji Màkk lu dul ñi nga xam ne ñoom dañoo doxoon ak seen tànk dem waaye képp ko xam ne da nga daan jaar ci moom rek dalaa tere kon moom Xaadim Mbàkke moom moo ko bind ñoom ñoo ko bind
ginnaaw bi lislaam kon ñoo ngi jaare ñëpp di baalu àq ñëpp te jéggalu ñëpp. Assalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakaatu.